président Ousmane Sonko c'est pas la première fois muy wax Macky Sall dafa am problème ak Casamance c'est pas la première fois yàgg na ko di ko wax loolu la wax leneen li mu ci teg muy l'aspect des Joola du président Ousmane Sonko moo ko wax procès Déthié Fall keroog tribunal de Dakar le benn jeune wax ne dañu ko interpeller demander ko santam arrêté ko ne ko yow Joola nga dugal ko ci fourgonnette. ana ñuy indigné wu fii fan la ñu nekkoon pourquoi kenn ci ñoom jógul taxaw taper sur la table demander pourquoi si c'est vrai pourquoi des forces de l'ordre arrêtent quelqu'un di ko laaj ethnieem di ko laaj santam di ko ci torturer et puis loolu yëpp je te rappelle que juge bi lan la mujjee wax dafa renvoyer tous ces gens là ne leen def kenn prouvé wul lu tax ñu jàpp leen ay nit bu ñu taxawee tribunal de Dakar et ci benn procès bu extraordinaire juge yëpp toog flagrant délit la presse était là li may wax ni bu dee du dëgg na ko presse bi démentir nit taxaw wax ne dañu ma jàpp ne ma naka nga sant loolu la Ousmane Sonko waxaat foofu mu ne loolu stigmatisation la bu dul stigmatisation lan la léegi parce que moom Ousmane Sonko étant de la Casamance moo ko wax donc ça pose un problème et on accepte ñun d'alimenter ce débat on accepte ñun de mettre débat bu lu mu ko waxee loolu nésabon sur la table parce que tout simplement il est de la Casamance je le rappelle et j'assume ce que je rappelle parce que gis nga nag dans la vie il faut respecter l'histoire man 2014 ba 2017 2019 dama ànd ak coalition Abdoulaye Wade bu tudd FPDR mais 2011 ba 2013 dama combattre Abdoulaye Wade te li tax ma combattre ko bu lépp baaxoon dama ko combattre dama combattre troisième candidature dama combattre wax waxeet dama combattre ay dérives dama combattre leneen ak leneen dama combattre aussi ni Abdoulaye Wade di doxalee woon 2012 le 23 mars Abdoulaye Wade dafa yëkkati ay propos wax ak waa Matam ak waa Podor ci bu ngeen ma falulee parce que réalisation yi ma def j'ai le Matam en cœur les archives sont là les gens ont levé des boucliers contre Wade mais kenn mësu fi wax ne ko c'est un débat ethniciste personne n'a été jusque là et je reviens février 2019 président Macky Sall en personne a osé à Bignona dire à la Casamance si vous voulez faire partie que la Casamance fasse partie du développement il faut voter Benno Bokk Yaakaar réintègre donc la Casamance n'y était pas personne n'a osé dire que c'était des propos ethnicistes il faut qu'on arrête de jouer avec cette pipe pourquoi je suis rassuré si le président Ousmane Sonko dans ses propos avait dit le président Macky Sall n'aime pas les Joola n'aime pas les Mandeng on pourrait en parler mais n'aime pas la Casamance c'est quoi la Casamance c'est l'endroit la plus diversifié la Casamance c'est moi Peul c'est le Wolof c'est d'autres donc dire que le président n'aime pas la Casamance on parle de la région on parle de la vision combien de gens ont dit ici que entre Macky Sall et Touba il y a le désamour et est-ce que ça a choqué quelqu'un il faut pas qu'on essaye de brûler notre pays tout simplement par adversité politique ça c'est inadmissible mais Georges est-ce que